la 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 ilaha illallah la ilaha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتقتفي بنظرة تأتي لنا بظفر mbokki jullit ñi mbokk taalibe yi mbokk internet génération Barhama Niass seen bi ñu ngeen ni safoo di ko ndamoo ñu ñëwaat ak yéen beneen émission ak beneen zakir ci xadara bi duñ ko présenté kenn Cheikh Baye Djim Touré la ñëw nañ tey fii ci Fadia fas yéene def émission ak moom ak képp nga xam ne mi ngi bëggee Baye Djim tey opportunité la pour ñu wan la dëgg-dëgg kan mooy Baye Djim ndax nit ñi ñu ngi dégg turam mu nekk ndaw loo xam ne ci faydu ku nit ñi dul présenté la ci bëgg yàllaam bëgg Maolana Cheikh Ibrahim ak ci jataay yi nga xam ne jataay tudd yàlla yi la te émission bi mooy majalisu zikri kon loolu lu sant yàlla la beneen yoon ak beneen ndollal ala kulli haalin kon ñi ngi leen di ndokkeel di leen ziara Papa Mahi Niass mi nga xam ne mooy xalifa saaxibul faydati ak ki nga xam ne mooy imaamu xadaraat bi Cheikh Tidiane Aline Cissé ak mboolem muqaddamu Cheikh Ibrahim ak mboolem njabootu Baye ñi ngi ziar ñëpp di ziar suñu sëriñ Cheikh Moustapha di ziar mboolem muqaddami pay bi Cheikh Baye Djim ñu ngi lay tatagal tafadal mashkuran bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu fi tazalin fi lxawaani min sawaati saati tadrah nawataha ma kafaani suma ali wa sihaabi saarimu waslal qawaani yaa imata cheikhi uduri lana bi hadha almahdari wal taxtafi bi nasaratin taxti lana bi safar amma baadu wa ya salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki islam mbokki iman mbokki ihsan mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla di sàkku seen ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre jamono bu nekk di kontaan bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw seet si ñu ngir waxtaan ak ñun ci yëngatu gi nga xam ne ci lañ ne di yëngatu njëkk loolu ñoo ngi ziyaare suñu sëriñ Seydi wa Mawlaaya Cheikh Papa Mahi ibnu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu alxalifa toftal ci imaamul akbar imam Cheikh Tidiane Aline Cissé toftal ci ki nga xam ne mooy suñ porte-parole di Cheikh Mahi Aline Cissé di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér di ñaan yàlla oyofal seeni yen ci liggéey bi nga xam ne seeni baay ak seeni maam ñoo ci nekkoon bàyyee leen ko ñu nekk di ko doxal ci doxal bu rafet ñoo ngi nuyu suñu sëriñ tamit di ko ñaanal yàlla Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mahamadul Amin Baba Lamine mi nga xam ne moo représenté xalifa bi fii ci Dakar di ko ñaanal yàlla moom it gudd fan ak wér nga xam ne mooy wakilu daat nga xamante ne boo ko gisee rek mu buur loola sa xaal dem ci xadara yàlla bi te loolu moo doon liggéeyu Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu di ziare suñ buntu ci Maulana Cheikh Ibrahim di ko ñaanal yàlla moom it Cheikh Abdoulaye Ndaw Cheikhul Karim di ko ñaanal yàlla gudd fan moom it nekk jaamu Cheikh Abdou Barhama radiyallahu anhu yàlla na yàlla gërëm jëfan moom Cheikh Abdou Barhama di ko ñaanal yàlla foofu mu nekk yàlla na yàlla barkeel yëngatoom ak ay dalam ci lim fi bàyyi ki nga xamante ne mooy xalifaam di Cheikh Baye Awal mi nga xam ne mooy yore liggéey bi moom it di ko dawal di ko doxal fële ci Kaffrine ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla oyofal yen bi ñoo ngi kontaan bu baax ci dal gi nga xam ne dalal ngeen ñu ko waaye it ñëw dox seet si ñu ngir ñu waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne ci lañ nekk muy faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bu ñu waxee faydu nag bàyyiwul tariqa bàyyiwul diin al islam maa ngi ci ànd ak ki nga xamante ne mooy Babacar Thiam Zakir nekk sama soppe di ànd ak man ci tudd yàlla ak Cheikh Mahmoudul Basir nekk ay tuddkat yàlla ñoom it ñu ngi ànd ak man ci jamono bu nekk fu ma leen woo ñu wuy si ma liggéey boo xamante nag yombut la
ndax liggéey la boo xam ne bu fekkee ne bakkan am na cër ci yow pour nga matal ko rek dafay jafe waaye alhamdulilah ala kulli haal bi nga xamee ne ñoom yàlla rek la ñuy dund ba lépp luñ jàpp rek su ma amee lu mel nii su ma leen ci wooye dañ ciy ànd ak man sawar ci gën ma koo bëgg tamit ñoo ngi kontaan bu baax di jégaluwaat beneen yoon ci guddal bi. alhamdulilah beneen yoon kon sëriñ bi duñ def lu dul nga tijjil ñu rek ci may ñu ci barkelu ci sikar si incha allah bismillah. bismillahi askurul murida wa artajil bi fadlil masida saaltu an yudifa al murida min jodin ma ajaza al hadida min al ulumi wa min al arzaqi fadlan wa min maazil al alaqi asalu billahi wa rahmani wa bil mu'mini wa bil manani la aqdatu nawa khayri fil umri fala arum minnata li ghayri inni ubaydu li qani al wali arjuni wa kulli man wali هو العزيز خير سليل هو الكريم واهب الجميل أروم لأحباب كل يسر والتكفيم يا رب كل عسرنا لا دروا فقرا ولا يسلط عليهم أهداب يا من يسيط رفعت فضلا بذكرك العظيم أنم ترا بفضلك العميم أميت عن ذكر كل خير فعلى قلوب بكل سر ملكهم ديارا وأموالا والنجم وآتاي أنفالا أقم وجوه لدينك القويم ومدفن بفضلك الجزيم نلهم وصدقهم بقدر صدق كل مريد وبقدر شوقي إني أريد منك بل وتعلموا إني أريد بعد بل وترحموا لك ومنك ثم فيك كلما طلبت وأنت تعطيك رجوت أنني رجوت منك بكل ما ظلت إليك عظيم خواتم الولا والنا فآتنا ما فاضل ولينا يا من يجيب دعوة المضطر فلتكفي وما مسنا من دري مصليا على نبي المصطفى وآله مسلما مصرفا اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله
إله إلا الله
alhamdulillah. macha allah macha allah alhamdulilah sëriñ bi kontaan nañ trop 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 wallahi gis na xaal bi ni nga ko yëngalee fii dañuy wax ne lii bett ñu ci yow ndaxte yàgg nañ la suivre macha allah di gis ne jàmbaar nga ci faydu tuddukatu yàlla bu mag nga ci faydu te maanaam bokk nga ci ndaw yi nga xam ne avenir ngeen ci faydu kon ñu ngi sant yàlla beneen yoon ba ñu yàlla mayee jëm yi mel ni yéen macha allah léegi dañuy dugg incha allah ci émission bi léegi Cheikh Baye Djim ñun dañuy dégg Cheikh Baye Djim Cheikh Baye Djim léegi ñu bëggoon xam ñun Cheikh Baye Djim moom ane fan la cosaano ana moom fan la dëkk waaw incha allah ak fan la jàngee incha allah bëgg nañ nga wax ñu sa jaar-jaar ci nga gën a expliquer ñuy seetaan ak ñi la bëgg ngeen ñu mën a roy ci yow bismillah. alhamdulilah ala kulli haal beneen yoon ñu ngi kontaan bu baax ci laaj bu am solo bi nga xam ne laaj nga ñu ko tur bi nag Mouhamadou Lamine Djimba Touré lañ tudd ñu nekk benn jaam bu xeebu nekk jaamab yàlla nekk Saalum dëkk bi ñuy wax Ndéem ca ginnaaw Kaolack ginnaaw Kër Madiabel digganteem ak Kër Madiabel mën nañu wax ne xam naa ne ci ay 7 kilomètres lay toll. dëkk boobu lañ juddoo muy Ndéem suñu waajur bu góor mu ngi tudd imaam Amadou Touré nekk imaam nekk sufiyanke nekk taalibi Tijaan. suñu waajur bu jigéen mu ngi tudd Fatimata Gueye ñaar ñooñu meññi ci seen ron ci lañ jàngee musuñoo laxasaay jàngi fenn musuñu génn dëkk boobu di Ndéem fa lañ jàngee nekkoon ndaw jàng ak bay lañ xamoon ginnaaw bi yàlla dogalee ñu toll ci gëstuwaat yokku njàng ñu ñëw Ndakaaru pour continuer suñu njàng waaye biñ ñëwee li yàlla def yàlla dogal ñu dugg ci mbiru commerce waaye it Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi nga xamante ne képp kum programme ci mbooloom doo ko rëcc ci noonu dëkk boobu ñu wax muy Ndéem ku ko xam-xam ne doomi Saalum xam nañ kat mooy Cheikh Ibrahim ñu bëggoon lii nga xamante ne mooy tudd yàlla bu yàgg ci Baye Babacar Thiam ci lañ ko xamee mu daan ñëw foofu ci dëkk boobu indi sareetam daan zikkar bu commencé rek ñun bu tollee heure reer bi dañuy bàyyi reer bi dem toog di ko déglu ba mu pare ñu doog a delluwaat ci li nga xamante ne mooy kër ga
door nañu sax ci njàng nga xamante bu ñëwaan danañ fexe def tout pour dem toog déglu ko ba mu pare bu ñu demee ñu dóor ñu ci loolu ndax doomu daara ku nekk xam na ne su bëggee def dara pour nga tere ko moom lu jafe la waaye loolu yëpp gis nañ ne suñuy waajur bëggoon ñu am xam-xam bëggoon ñu nekk ñoo xam ne buñ ñu gisee roy ñu ba ni ñuy ñëw Dakar tamit buñ ñëw nee nañu njàng laa bëgg ngeen def foofu ci sama benn nijaay bi mu ñu ci indee ñu war a jàng yàlla dogal mu dugal ñu ci commerce ñu Alaaji Biraan Sàll bu ñu duggee ci commerce ma woo ko wax ko mu ne ak lu mënta xewul na nga continuer gëstu jàng du wees ci noonu yàlla dogal ñu bëgg faydu di ko dund di gis fii it ñuy def ay daayira ñu ciy dem ba yàlla dogal suñu xel mi dem ci tarbiya ñu dem soobu tarbiya comme ni ngeen ko xamee di continuer di sàkku xam-xam tamit muy xam-xamu maarifa muy xam-xamu zahir bi nga xamante ne mooy sariya bi ki ñu yàlla booleel nag di Cheikh Abdoulaye Ndaw Cheikhul Karim di borom këru Seyda Ayda mu baay nekk jaamu Cheikh Abdou Barhama mi nga xam ne kenn dootu ko présenté ci liggéeyam ci faydu doy na rek xitmaal gi mu daan xitmaal Mawlana Cheikh Ibrahim sàqum baay mi ku nekk gis na ko ba léegi doomam muy Cheikh Baye Awal di ko continuer ci liggéey bu rafet ñu koy ñaanal yàlla mission bi mu matal ko ci sagoom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke Cheikh Tidiane ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu kooku daal mooy Mouhamadou Lamine Djimba Touré. alhamdulilah sëriñ bi kon damay wax ne téléspectateur suñu mbokki internet yëpp kon tey xam nañ dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Baye Djim wax nañu fu mu jaar wax nañu dëkkam wax nañ fu mu jàngee ala kulli haalin li Baye di wax naan alxilmu wal imaam xam-xam mooy njiit ci ñëpp ci ndaw loo gis rek bu bëggee bokk ca mag ñi ëllëg mag ñi ñuy tudd ëllëg kon ndawam foog mu sàkku xam-xam ala kulli haalin te ba jàng jotee macha allah jàng nga sa keppaaru wayjur kon sëriñ bi dañuy bàyyi rek nga dugalaat ñu beneen xaalu sikar incha allah. Muhammadul Mustafa daaw mawlaahu kullal hataaya wa hadnaahu wa alaahu. Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal hataaya wa hadnaahu wa alaahu. Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal hataaya wa hadnaahu wa alaahu. المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا ودنا والاه أواه ثم داه فالتدى نفر بأيد وبحيرا فقر أناه المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا ودناه والاه الله طهره والله أرسله لخلق طرا فما في الرسل زرواه المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا قد طغى المصطفى من مصطفى والطوى المصطفى وصفه من أجل قرباه المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وآلاه والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته والليل مشراه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وآلاه والله أرسله لنا بأجمعين قد مرنا بما أعلى وآلاه المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وآلاه تابت سريرته فقد زجيته قد تم سرته وتوى معناه المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وآلاه جامر طوارقه رتب طرائقه وقلق خالقه لولاه مساه المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وآلاه محمد زيد الكونين قرتنا وكل ما قد بدا فمن حكاياه المصطفى يا وأدناه وآلاه هو الحبيب الذي أسرى الحبيب به جبريل القادم والحق النجاه المصطفى
أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله تبضع بان الترايب فتبه سله وتسراياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله بان الأجاهب بان الترايب فتبه سله وتسراياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وتلك رفعته وتلك منته وتلك إجرته وتمطاياه المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله يولي بلا سبب يؤتي بلا هجب يوفي بلا قدب فتي سجاياه المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وتلك سبيته وتلك دومته وتلاوته وسمعياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وتلك مكته وتلك سبيته وتلاوته وزكى جتواه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله برهم ماديو برهم قادمو فتي مدايو وتي قطاياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وتي سباحته وتي رزالته وتي بذاحته وتي سناياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وتي سجاعته وتي بلالته وتي كرامته وتي وصاياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وصلي يا ربنا وسلم على هذا حبيبي وكمل ربي بسراه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وصلي يا ربنا وسلم على محمد وارتقنه بيد لوياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وصلي يا ربنا وسلم على باي دلال الذي قلبانه لياه المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وصلي يا ربنا وسلم على محمد وارزقا برحام بغياه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله محمد بزرا أقوى نسيمته تابت أرومته وراق مباه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله محمد الحمدتي محمد الوزر أنا تطيله وابن مسماه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله محمد الأحمد الماهي وآخرنا محمد العاقب أكرم بأسماه محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله محمد البصر وليس كالبصر سر في حقيقي وربي تعظماه المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله صلى الإله عليه وصفته مسلما ما أجاب ذكره المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وصلي يا ربنا وسلم على محمد المصطفى متى بمناه المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وصلي يا ربنا وسلم على مهدي عطايا ويمناه ويضراه المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وصلي يا ربنا وسلم على محمد من برا قلبي وأسعاه المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وصلي يا ربنا وسلم على محمد من سبى جسمي وأدناه المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وصلي يا ربنا وسلم على محمد واقبلا مني تهاياه المصطفى أولاه مولاه كل العطايا ودنا وله وصلي
وصل يا ربنا وسلم على محمد وبقلبي صار مسواه المصطفى مولاه كل العطايا وادنا وعليه وصل يا ربنا وسلم على محمد واهد بي عمري براياه مولاه كل العطايا وادنا وعلاه وصل يا ربنا وسلم على محمد وصحاب ثم المولاه محمد المصطفى مولاه كل العطايا وادنا وآلاه نقل مع أنبيائي فقار الأنبياء لقد مال أنبيائي فقار الأنبياء نقد مال أنبيائي فقار الأنبياء لقد مال أنبيائي فقار الأنبياء بسرية والسنايا شمس الرسل واهتدائها قد مال أنبيائي فقار جنة القلب امتدائي لملاذ وشرائها قد مال أنبيائي فقار الأنبياء دائما فيك الوداد وذكاري وفرائي أما قلبي طال وجهي وسفيري وبكائي قد مال أنبيائي فقار الأنبياء وأنيني وقراطي في شبائي ومزايا لقد مال أنبيائي فقار الأنبياء سارني طيف خيال من حبيبي عينه إن هل في قلبي مكانا مستحيلا لسوائها قد مال أنبيائي فقار الأنبياء طول من دون مقامها وحياتي من دمائها قد مال أنبيائي فقار الأنبياء ينقضي هم السائي وهمي سرسائي قد مال أنبيائي فقار كان باما ومهيبا ومليئا ذا زباي لا ترى جبال المصطفى فهو سيد قبل رائها قد مال أنبيائي فقار الأنبياء مدهونا في ورائها قربتي بائن ورائها قد مال أنبيائي فقار الأنبياء نهمو حبدا تسمى فلو سيبر الوائها قد مال أنبيائي فقار الأنبياء صفة الحق أبيب لا كنزي وتراي هاجلي بي أراه في جنون أو سقائها قد مال أنبيائي فقار الأنبياء قد تسلى بعد سيدي أنا هلمي ونواي قد مال أنبيائي فقار الأنبياء رصدا لا هن طول الدهر في حمايا قد مال أنبيائي فقار الأنبياء زوبانا وكرامي بالمبدا سبقاي أوطاني وخيامي بهجتي وبهاي قد مال أنبيائي فقار سحن الحب عذير كتمه عند الملائكة كل طن من سيملامي فاسر منها بجفايا قد مال أنبيائي
فقد الأنبياء سلالي وبيلا من مثالي وهلايا قد ملا أنبيائي فقد الأنبياء سان القلب جهارا نحو خير الأنبياء قدوتي ثم رأي في حبيبي وسمائي إن قد ملا أنبيائي فقد الأنبياء سلتي لحياتي في سمائي ومزايا قد ملا أنبيائي فقد الأنبياء والصلاة والسلام نحو تاج الأحباء وعلى آله وصحبه ومهيبي سنتوايا لقد ما أنبيائي فقد الأنبياء مدة الملك دواما لا درات سر من وسط القواني وقت زلزال الهضاني القوانين وارتزل وصل على سيدنا محمد قاتل واخلق والقاتم لما ناصر العقل والهدي الى صراطك المستقيم على هذا قدر المقدار العظيم. macha allah sëriñ bi kontaan nañ trop beneen yoon léegi ñun bëgg nañ xam Cheikh Mouhamadou Lamine Djim Touré ki nga xam ne li nga fi wàcce léegi ku la déglu rek da nga xam ne ala kulli haalin talent bu rëy mi ngi ci yow waaye li ngay def defee ko bakkan yaa ngi koy parce que mi ngi dugg suñuy xol kon dañ ciy gisee ne yow tudd yàlla gi ngay tudd yàlla la goo xam ne la yow sikkaree ko ngir bakkan waaye da nga koy sikkaree dégg nga ngir yàlla rek moo tax nga di ko tudd ala kulli haalin ndax yëg-yëg bi foor na lool sëriñ bi ñu lay ndokkeel ci loolu léegi ñun bëgg nañ xam sëriñ bi yow kañ nga commencé tudd yàlla ban at nga commencé yëngu gis na yow mii kat war nga mën a sikar bëgg nañ nga ñëwal ñu ci loolu waaye bëgg nañ nga ñëwal ñu ci xëy na sa jaar-jaar ci sikar yan jaar-jaar ñoo la gën a marqué gën la ci neex waaye nañ jaar-jaar ñoo la ci xaw a metti affaire yooyu bëgg nañ xam ñi lay seetaan bëgg nañ xam loolu incha allah. waaw alhamdulilah xam naa nag teewluwuñ biñ dugg ci sikar ndax comme niñ la ko waxoon luñ bëggoon la doon ko déglu biñ nekkee ndaw ba nit ñëw Dakar nga xamante ne dëgg-dëgg dem nañ ba am suñ liberté pour mën a yëngatu ci noo xamante ni duñ dépendre ci kenn mën nañu wax ne 2007 2008 ci lañ soobu tarbiya di ci góorgóorlu di dem ci daayira yi di ànd ak Zeyda Aïda mu baay ku ko xam ne kooku moom tudd yàlla rek mooy liggéeyam ñu daan ànd ak moom nekkoon soppeem ba léegi it ñu nekk soppeem mu nekk koo xam ne bëri na loo xam ne moo ko def si ñun ci zikar daan ànd ak moom waaye it booba fekk na ñun gëmuñ ne dañuy nekk tuddkat yàlla bëgg nañ ko nii rek daan dem di déglu di ko bànneexoo bés maa ngi ànd ak sama benn soppe muy Cheikh Assane Ndaw muy dëkk Thiès des fois Zeyda Aïda am yeneen programme ñun ñooy zikar programme bi nga xam ne mooy ci xadara bi chaque dimanche moom Assane moom may wax moo daan zikar ñun ñi di ko baaru bés nag mu am beneen programme moom Cheikh Assane Ndaw ne ma demal nga zikar programme boobu bi ma demee zikar nit ñi kontaan ci zikar si sëriñ bi di Cheikh Abdoulaye Ndaw moom moo ngi rey rek man maa ngi koy bàyyi xel ci zikar si man li ma jàpp mooy li may def du noonu loolu tax sëriñ bi ree waaye ñeneen ñiy déglu moom ñoo ngi bëggee zikar si mais man sama xel mi yëpp moo ngi ci sëriñ bi rek biñ paree ma dem ci moom ne ko sëriñ bi bu fekkee li ma def dara baaxu si rek tellement wax ma bàyyi zikar si di déglu waaw mu ne ma déedéet dama gis ëllëg nga nekk zikarkat bu mag ndax loolu amul sikk ne luy ñëw la parce que man du ma uti benn zikarkat mënoon naa woo ay zikarkat ñu ñëw zikaral ma daayira bi waaye man dama bëgg ñi ma yar ñoom ñuy tudd yàlla ci xadara bi
ci noonu ñu nekk ci góorgóorlu mu ne ñu géej gaa ngi nii dem leen ngeen toj baat bi def seen bopp sikarkat vendredi bu jotee mu jox ñu micro nañu zikar leen bés bi ma doogee gëm ne zikarkat la mooy bésu vendredi ñu xadara ba pare sëriñ bi génnul sax mais mbokk taalibe yi ñu ne nañ zikar ci laa yëkkati zikar yëkkati marhaban bi Cheikh Tidiane moom benn jàmm yàlla bu fa xaal waaw yuuxu xaal bu doy waar sëriñ baa ngi si biir dégg xaal yi biñ pare ma dem nuyu ko mu ne ma alhamdulilah yokkute am na tudd yàlla ba jaamab yàlla bi dellu ci yàlla loolu lu muy firndeel rek mooy bés ni koy tey defal sa bopp tuddkat yàlla ca laa ko gëmee ba léegi nag mu jaral ma lu nekk ma nekk ci ba jën yàlla tey di ci yëngatu donte nag kenn mënul matal lépp ndax loo mën am na ku la gën a man loo xam-xam am na ku la gën a xam waaye daal mbëggeel la goo xam ne ñun dañ koo bëgg di ko def noonu daal lañ duggee ci zikar yàlla dimbale ñu nag defal ñu tawfiix ginnaaw bi ñu ko bëggee duñ may suñu xel mu noppalu dañuy xalaat nu ñuy def ba lii ñu bëgg noonu mu nekk ci xoli jaami yàlla yi parce que gis nañ ne tudd yàlla moom rek moo mën a sauver jaamab yàlla bi ndax allah bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla ci la xol bi di dalee te liñ ciy yëg di ko bànneexu bëgg nañ suñu morom yi it yëg loolu di ko bànneexoo ñu nekk marché di commerce comme ni ñu ko waxee woon sànq fa ñuy commercé ñu am mbokk taalibe yi fa nekk taalibe Baay ma ne leen nañ leen def daayira chaque alxames ñu ne waa marché la jaayukaay kenn du fi nekk di fi tudd yàlla ma ne leen nañ leen ko def rek kenn ku nekk fa nga nekk fa ngay jaamoo yàlla comme waxtu julli bu jotee da nga bàyyi li ngay def nga dem julli ji kon nag war nañu wut benn heure boo xam ne dañ koy màggalee suñu borom ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim ñu rafetlu ko chaque alxames ñu def daayira vendredi ñu dem xadara dimanche ñu dem daayira comme daayira xadara bi noonu lañ ko toppee ba benn mbokk taalibe bi moom it gis ma sopp ma ci tudd yàlla mu jàpp benn mercredi ne naa ko koy defaral daayira ma dem ba mujj gi mën naa wax ne bés yëpp lundi ak mardi rek laa ci dul def programme waaye yeneen yëpp dama koy def programme di ko feeñal tamit amuñ ci complexe di ko feeñal fu ne créé benn groupe bu ñuy wax diwaanu zikar dajale ci ay zikarkat mu nekkoon lu neex jaam yàlla yu bëri mën naa ñu wax ne fa lañ leen xamee bi mu demee ba dem ba gis ne daal mbir mi avancé na te ñun xam nañ ne mbiru Cheikh Ibrahim lépp ndigal day doxee ñu dem ci suñu sëriñ Cheikh Baba Lamine ñaan ko ndigal mu kontaan ci ñaanal ñu yàlla ne maay seen président bi mu ñu ñaanalee ñuy def chaque 15 jours bu nekk ñu dem ci kër mbokku taalibe may ko fa daayira boobee ñu jël ko def ko par samedi kon bés yëpp presque mën na nekk daayira la noonu lañ ko jàppee lépp lu ñu def nag bu ñu paree dañ koy publier mu jàll ci Facebook bi ci internet bi nit ñi di ko suivre dem ba bu mujjee benn jaamu yàlla bu nekk Mauritanie nekk muqaddam Cheikh Assis Ndiaye gis ma ne ma li ngay def dafa ma neex am naa programme bu bëggoon naa la ci invité fële ca Mauritanie ba ma demee it ñu def gàmmu gi mu neex lool bëggut ma jugee fa mu téye ma fa ma def fa benn diir tombeeg période gàmmu gi waa ji ñëw ñu ànd gàmmu si mu ñëw dalal ma suñ kër Kaolack mu nekk lu neex mun ma daal suma sañoon nga féetee foofu ma ne ko man de moom jaamu Cheikh Ibrahim la fépp fu Cheikh Ibrahim ne moom man foofu rek laay dund waaw Cheikh Ibrahim fu mu ne nag mooy tudd yàlla wasifa xadara biñ nekkee foofu tamit yàlla dimbale ñu su boole ñu ay jaami yàlla yoo xam ne dañ ñoo sopp biñ demee ba am ndigal ci suñ sëriñ mu jox ñu ijaasa mu am jaami yàlla yi ñuy ñëwal pour ñu jox leen wirdu Tijaan pour ñu sarbiya leen ñu di ko def foofu ci Mauritanie yàlla def ba léegi mu ngi am avancement ba ubbi nañ fa daara sax di fa jàngale alquran suñu soxna mu ngi foofu moo ñu fa nekkal fii it yàlla dimbale nañ it am nañ fi ay mbokki taalibe yoo xamante ni ñoo leen jox wirdu ñoo leen jox tarbiya tamit di dundal faydu lii daal mooy li nga xam ne mooy suñu mission waaye it li nga wax sànq muy li ci neex ak lu ci naqari jaamu yàlla moom mën nañu wax ne du lu neex waaw parce que adduna moom bu fekkee bànneex rek nga fi ut moom mën nga ko am waaye bu fekkee ne aljana ngay ut adduna du neex ci yow ba tax na boo ci ne lu ne di nga ko ci gis lu ne di nga ko ci dégg waaye yooyu yëpp ñun yàlla dimbale na danañuy yër mbindu Cheikh Ibrahim ba lépp lu ñëw rek dafay méngoog ne lii Baay waxoon na ko waaw dem nañ ba mbokki deret yi liñ ñu gëmloo mooy nañ dem uti alal nañ samp kër nañ takk soxna waaw waaye nag si kar yi ñu topp rek bàyyi yeneen yi pertement la te amul benn pertement waaye loolu yëpp ñoom xëy na gis-gis boobu lañu amoon waaye yow boo amee beneen gis ne tudd yàlla bi mun nga ci am lu ne wallahi di nga ci am lu nekk ndax tuddkat yàlla moom
moom mooy ki nga xam ne moom méngoog yàlla ndax bàyyi nee na tuddkat yàlla moom wàllu yu yàlla la jamono bi muy tudd yàlla su bàyyee tudd yàlla nag mën na nekk leneen wàllu yu yàlla nag mooy ku méngoog yàlla ci noonu am nañ ci ay jalaal am nañ ci ay jamal waaye loolu yëpp duñ ko gis lu ci naqare duñ ko gis parce que mbëggal gi ñu ci am moo tax neexaay gi mu neex ci ñun ñu di ko def moo tax lu ñu ci naqare rek du ñu métti da ngay dem programme ki ngay defal programme waajuram mën na ko bañ a bëgg sax nga sikkar ba mu yàgg nga gis ñu rocc prise ba fële nga sikkaree doole yooyu yëpp dund nañ ko léeg-léeg nga dem tamit paas dem programme toog duñ la jox micro nga toog di déglu waaye man damay wax ne yàlla dimbale ma defal na ma tawfiix man sikkar di ko déglu moo ma gënal sax di ko tudd ñu bëri yaakaar dañ naan sax kii du sikkarkat te dëgg-dëgg tuddkat yàlla lañ waaye ñun toog di ko déglu moo ñu dàqal sax di ko def ba boo koy def ñun dañ ci am yëg-yëg boo xamante ni yow mi koy def sax ñun ñoo la koy gën a yëg parce que ñun dégluwuñ kii wax waaye kàddu yàlla giy génn ñun loolu la ñuy déglu moo tax ñun fépp fu ñu dem rek ak lu ci munta xew rek mbëggal gi la ñuy jiital te mbëggal moom boo ko jiitalee rek la nga bëgg da nga ko ci am ndax bi qadri ma tuhiboo tanaalul amdaaduhu mu nekk loo xamante ni nag yombut ndaw yi nag jamono yi ñëw nañ di ko dund loolu sant yàlla la ndax mënoon nañ ut leneen parce que ñaar yi ñoo fi ne ñii ci musique lañ nekk caaxaan mbiru àdduna kon kii bu ñëwee di ko jéemantu di ko bëggantu li la war mooy nga encouragé ko ci li la war mooy nga timbale ko ci dooleel ko ci parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy sauver àdduna bi te ñoom la yàlla rus ba yàlla dëgg-dëgg tukki loolu àddunaam bi kon nag loolu sant yàlla la di wax rek ne ndaw ñi nga xam ne ñoo ci ne nañ gën a góorgóorlu xam ne lii mooy jaamu yàlla gi gën a rëy fexe ba jaamu yàlla bi dugg ci diina l'islam wala ci tariqa wala ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim bi loolu amul lenn lu ko gën a kawe te daal ñun ci loolu lañ nekk suñuy yëngatoog suñuy daal suñuy guddeeg suñuy bëccëg yëpp yàlla dimbale ne nag am nañ ñoo xam ne ñoom it bëgg nañ ko comme nañ ko bëggee ñun ak ñoom dañ ciy fanaanoo di ko def di ci yendoo di ko def guddi gi hit dañ koy nekk di ko def di ko feeñal nag bu ñu am complexe ci feeñal ko moo xam TikTok bi la moo xam Instagram bi la moo xam fu mu ci mënta doon fépp foo xamante ne nitu seytaane nitu adduna ni ñoo ngi fay génne seen mbir di ko fa feeñal yow miy dund yàlla yow miy wane dëgg bul am complexe wane ko fa man philosophe boobu laay doxee moo tax bi ñu créé diwaanu Zikar ma ne leen man li ma bëgg mooy fépp foo xam ne caaxaankat yi ñoo ngi fa nekk di dugal seen caaxaan ñun nañ fexe ba dugal fa li nga xam ne mooy Zikar yàlla dimbali ba jamono ji ñii ngi dem Grand Théâtre di fa tëgg ñii ngi dem Sorano ngir lan ndaw ñi dimbale leen sauver leen ndax loolu rek nga leen mën a sauver nit ki mënul ñàkk yëngatu ci dara faaw nga am ci loo yëngu kon nag lii nga xamante ne tudd yàlla la ñu jéem ko defar ba xale yi bëgg ko di ko def loolu dafay sauver jeunesse bi nga xamante ni ñoo fi nekk te ëllëg ñoom ñoo fi nekk mag ñi kon nag ñooy ñaan yàlla dimbale ñu ba nga xamante ne caaxaan yi bëri na fi ba yow boo ci nekkul même internet bi sax YouTube beeg yenn vues yu bëri yi sax soo ko bëggee am waa nga dugal caaxaan pour am loolu waaye ñu ngi leen di wax ne yooyu noonu yëpp ay ñunux la ñunux mooy lan mooy loo yaakaar ne dara la fekk du dara kon nag bu kenn jaral nga jaay sa ngor ci li nga xamante mooy mbiru àdduna nga xam ne fii la am te dund gi yàggul ñu ngi leen di ndokkeel bi nga xam ne yéen yàlla dimbale leen ngeen xool ñu mel ni ñun di déplacé wu ñëw di leen seeti ngir xool ci li ñuy yëngu ci diina l'islam ci tariqa tijaan ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñoo leen ci ndokkeel bu baax lépp loo xam ne jotale wuñ ko it ci laaj bi ñu ngi xam ne nit la koo xamante ni xëy na xam-xam bi yëggu fa wala it insaaniyatu moo ñuy digal moo tax ñuy fàtte ci question yoo xam ne indiwuñ ko ñuy kontaan bu baax commencé alhamdulilah jërëjëf Serigne jàngee nañ sa waxtaan jëlee nañ ci dar si sax laay wax beneen yoon surtout sa wax di nga wax ne fépp foo xam ne caaxaankat yi ñu fa dugal seen biir caaxaan yi moo xam dañuy wane seen i cër moo xam dañuy feccat dañuy nekk di reetaan lu nit ñi yow nga ne man danaa def tout ba ñoom loolu ñuy dugal foofu ñoom duñ la fullaa yow bii di dund yàlla nga fësal fa sa tudd yàlla fësal fa sa tagg yeneen ko bisu bàyyi sa wala tagg Cheikh Tidiane wala Mawlana Cheikh Ibrahim loolu beneen jàngat la ñu lay gis ne joxaat nga ñu beneen gis-gis ak beneen dégg-dégg ndax Baye mission am loolu la woon rek c'est un visionnaire dafa ñoo gis sëriñ si di tëju ci kër yi ci néeg yi di lekk loo xam ne kenn xamul waaw melewuñu ci politique xamuñ mbiri àddina yi Baye ñëw ne déedéet sëriñ du doxee loolu Baye ñëw dugalanteeg ponkal yi àddina bi kon loolu jàngee nañ ko ci yow ne ku comprendre jamono nga
parce que loolu ku dégg jamono rek moo koy def ala kulli haalin waaye jàngee nañ ci yow tamit ne nit ku baax nga nit ku dal nga nit ku teey nga nit koo xam ne sa mboolem xaayaat yëpp mooy lan dundal Mawlana faydu Mawlana Cheikh Ibrahim moo la waral nga tukki ba Mauritanie ngir liggéeyal Baay kon loolu sant yàlla la alawtul bihaara zairati wa innani alawtul xura wal mutnabal jibala arum ridal baari li nusrati diinihi wa ibrizu lil jili jadidi misala loolu la Cheikh Ibrahim wax te ci tànk yooyu rek nga nekk yaa ngi jéem a fësal mbiru Baay yi mbiru fayda tijaaniya te loolu damay wax ne ci kaw rek ci kanam la jëm waaw neem jëf ci waaw yàlla rek ko tax a jóg ci kaw rek la jëm ala kulli haal te ñun am nañ njortu bu wër ne sëriñ bi yow yàlla rek ngay dund am nañ njortu bu rafet ne yow bëggoo kudut yàlla ala kulli haal parce que boo ñu waxee Cheikh Abdoulaye Ndaw mooy sa sëriñ Baay Wilane mooy sa sëriñ loolu dañuy wax ne suñu xel day dal ndax xitma ak bëgg Baay ci Baay Wilane ñun suñu référence la mboolem ndaw yi mboolem kii bëgg Baay Ñas rek dañuy wax ne Baay Wilane sa référence la ala kulli haal kon loolu tamit ñu ngi la ci ndokkeel di wax ne seen émission la rek génération Barhama Niass présentation bi Baye Sow la Zakiru waaye ñun sax dañuy ay taalibe nañ dañuy jàng sikar ba léegi ci sëriñ si la ñëw di jàng ñu dalaloon tey Zakir bu mag mi Cheikh Mouhamadul Amin Jim Touré di tuddkatu yàlla ñu xàmmee ko nag waaw moo waral tey ñu def déplacement ñëw seet ko fii si Fadia mu waxtaan ak ñun ci faydu yaakaar naa ne tey luñ fi jàng dars buñ fi jëlee mun na jëriñ mboolem jeune ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim bi kon dañuy wax ne dañuy jox sëriñ bi rek mu tàggatoo xëy na moo xam bu dee day tëjee sikar ak lu mu mun tëjee rek ala kulli haal gërëm nañ bismillah cheikh bi la ilaha illallah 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 illallah la ilaha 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 barhama la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha barhama la ilaha illallah la ilaha illallah لا لا إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الرحمن لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله طيب الرحمن لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا لا
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لي موي فايدة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لي موي فايدة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لي موي فايدة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لي موي فايدة لا إله إلا الله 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 لا إله برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله رسول الله يا بركة بركة يا بركة رسول الله يا بركة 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 سبوديا يا بركة بركة يا بركة سبوديا يا بركة بركة يا بركة باي برما يا بركة يا بركة يا بركة باي برما يا بركة بركة يا بركة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله أين وقت مفتي هن مغدي وقد هنا جميع رجال قي بدك قدائيا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أملت سر قاتم الولايات جمعت بين سوقي ودرايا أنصدني بلال العرجار تأدزا بنفحة الباري امتلأ الحوض وقال قني مالا رويد قد ملأت بني قد أذني بالعلم والتظريف إن كنت كن يكن بلا تظريف لكنني تكتت وكيلا تأدبا فطارني قليلا فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله ففاد مني سره فلا أهاد يحسدني ما أرى الله السمد لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا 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 الله أين جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبلت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومحبة فأنت أتم المرسلين كمالا بين وكلهم هذا المكرم والحلا وما كرم من حاشمين قسالا بين محمد يا خير أنام وسيلتي أباك إلهي ما يفوت مقالا بين وأنت وهبت بداي وسدفة إليك قديم رام منك منالا بين وأهليك خيرا عالمين وسيلتي منيلا لدى يومي رحبين ولا بين وتيمني وبك سرت مجمجما على البرء والأجواء أروم المثالا بين فقدرت أوتاني وأغني وأسرتي أجوم فلا ألم قصت كذا بين بقولك تورا أو بيوف ومرة ببار الدار فاسقين كزالا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا الله الله يا من بايا يا الله الله يا الله باي بنيب بولون نجرجب باي برهما بندو جدا بيني بملني دوتوجي الله يا الله الله يا الله بايو يا الله الله Allah baay bëgg nañ la dootul dañ baay baraham jaarama wóolu nañ ko dootul dañ baay baraham jaarama Allah ya Allah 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 ya Allah mamba Allah ya Allah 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 baay bu ñëpp booloo woon ne jërëjëf baay barahama dundoo gi dafay ne ba mel ne dootul je bu ñëpp booloo ne jërëjëf baay barahama dundoo gi dafay ne ba mel ne dootul je bu ñëpp booloo woon ne jërëjëf baay barahama dundoo gi dafay ne ba mel ne dootul je bu ñëpp booloon ne jërëjëf baay baraham mam baay noo gi dafay ne ba mel ni dootul je Seydina Muhammadin Fatima wal qatima sabaqana jiraat wal hadiya siratikal mustaqim wala aliya qadri سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, c'était votre émission Majalisu Zikri ñu àndoon ceeg Mouhamadul Amin Jim Touré fii ci Fadiar présentation man mii di leen ko présenté Baye Sow la ñu ngi leen di ziar bu baax mbokk jullit di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak beneen zakira xadara incha allah moo xam jigéen ñi leen jox daje beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
la